bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Makhtar Kanté di leen nuyu yéen ñëpp di leen mastawu coono di leen baalu xaq di leen baal xaq fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp moo xam Sénégal moo xam bitim réew doon ñëw ci audio bi di yónnee benn bataaxal boo xam ni day jëm ci wàllu sensibilisation gën a bàyyiloo nit ñi xel ci wàllu yërmande ak ñeewantal ak rafetal sunu diggante ak mala yi mbindeefu yàlla yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee na leen ay yoon ci ay xadis ay bahima ak bahaim mooy ay mbindeef yoo xam ne dañoo muuma xam nga ku wax muuma nag mooy koo xam ni mënta wax wala loo xam ni mënta wax kon du mën a wax soxlaam rawatina bu fekkee dafa am ay gaañu ay métit wala mu xiif wala mu mar wala ñu koy toroxal ak yu ni mel moo tax nag waaye sunu borom moom jàllale na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu doy sëkk ñu war ko xam ba di am yërmande li ñuy wax raxma ak rifq ñeewantal ak rafetal ak lixsaan suñu diggante ak mala yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf leen not tàggat leen ngir ñu mën leen a jëfandikoo waaye nag jëfandikoo bu ànd ak yërmande bu ànd ak ñeewantal bu ànd ak rafetal loolu moo tax ñu gis ne ci li ñuy tuddee inondation ndox mi di bari di rogalaat ñenn ñi di ko wax mbënd ci dëkk yi ci gox yi rawatina ci bu nawet tàmbale saison des pluies ñu koy gis ci àddina bi yëpp di ko gis tam ci suñu réew rawatina am na ay gox yu bari yoo xam ni dëkkuwaay ba nam fa demee ak lañ fa waroon a def ci wàllu liggéey ba ndox mi di war a jàll defuñ ko loolu nekk tële boo xam ni suñu état yi tële nañ ko ay ati at ci wàllu boobu muy aménagement territoire ba nga xam ni daanaka du sax taw bi moo bari lool waaye ndox mi moo dul jàll mën a dem géej ak feneen ak feneen waaye terewul loolu yëpp nag borom bi defal nañu ñu mën a not lii di ay lu mel ne rawatina fas ak mbaam di leen jëriñoo saa su ne rawatina nag bu mbënd amee inondation am da ngay gis ci ay vidéo yu bari nit ñi di leen jëriñoo di wor ci seen kaw ngir jàll ci ndox mi wala di leen sarse ay bagage ndax bagage yu nekkoon seen kër ñu bañ ñu yàqu loolu yëpp mooy wane ni kon ñooñu am nañ njëriñ lool ci doomu aadama yi doomu aadama dafa mës a nekk ak ñoom di leen jëriñoo kon nag wax dëgg yàlla li ci des mooy ñoom borom bi tàggat na leen ba ñu mën a nekk au service des humains kon nag li des mooy nit ñi tamit ragal yàlla rafetal seen digganteeg mala yi ñoom de ñu ngi def borom bi na mu leen bindee na mu leen sant ñu defal doomu aadama waaye doomu aadama yi ñoom fi mu nekk nii daanaka ñu ngi lajj bu baax a baax ci wàll boobu nga gis ne kon bu ndox mi bare da ngay gis ci ay audio da ngay gis ci ay ngeen baal ñu da ngay gis ci ay vidéo yu bare bari ndeysaan ay image moo xam ci télévision moo xam ci ay audio ci ay vidéo ci YouTube beeg yooyu ndeysaan nga gis ay fas dañ leen di chargé ñu dugg ci ndox mi day ñëw ba egg ci seen loos ba léeg-léeg sax ñoom ñu lab ci biir ndox mi wala ñu tarxiis daanu ndax bu ñu xasee ba dugg ci ndox mi di xuus du ñu xamante fu ñuy teg seen tànk te bagage yi bu diisee dugg ci ndox mi day gën a diis ndax day jël ndox nga gis nag ñuy daanu ndeysaan bu ñu daanoo nga gis nit ñi ni ma ko waxee noonu di leen xupp encore bu baax nga gis ñoo xam ne xëy na seen xel daf leen a wër ci waxin li ñu war a def ñuy def safaan ba mooy dañ koy nekk di ko dóor di ko jéem a yëkkati di ko jaay doole pour di ko yuuxu pour mu jógaat taxaw te fekk faqasalu na daanu ci ndox mi mën na am na lu damm ci moom wala ay musclam ay cëram ay sidit yu dagg wala mu tiit lool ba dootul mën a jógal boppam waaye dañ koy yuuxu di ko dóor rawatina du ñu xalaat teggi bagage yu diis yi nga xam ni moom lañ ko teg ba muy daanu ci ndox mi ñoom daal nañ fexe rek ba fas bi jógaat ak bagage yi ndax bagage yi mën a mucc waaye bakkanu fas bi ak méttitam seen yoon newu ci yaa subhanallah loolu doy waar la ñu doy waar la
te wax dëgg yàlla àndul ak yërmande ak rafetal ak rifq bi ñu wax sànq te mu rot ci xadis yu bëree bëri te yonent bi alayhi salaatu wasalaam day xam nga jëfandikoo na kaddu ittaqillah kaddu ragalal yàlla nga xam ne ñun dañ ko gën a miine ci diggante nit ak nit gàddu ak ñu ne la ragalal yàlla waaye ndekee ragal yàlla dafay jëm tamit suñu digganteeg mala yi suñu digganteeg bàyyima yi suñu digganteeg les animaux loolu moo tax nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ci Madina mu dugg ci toolu benn waa Madina ñu leen wax al ansar benn waxambaane moom moomoon tool bi mu fekk fa benn gëléem bi gis ko rek tàmbali am njàqare wane xar kanam gu bu ànd ak tiis ba pare sax ay rangoñam di tuuru muy jooy ndax dafa xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande moo tax borom bi subhanahu wa taala yónnee ko mbindee fii wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonent bi daal di dox ay jéego ñëw ba ci moom teg ko loxo raay ko ba mu dal ndeysaan daal di fanq rangoñ yi fanqal ko rangoñ yi ndeysaan léegi nag gëléem gi wala fas bi suma juumul daal di mel ne ku ko dee ko ci noppam ne ko kii ma yàlla booleel day daf may toroxal rek daf may bàyyi may xiif te it daf may yennloo ay bagage yu diis lool du ma bàyyi ma noppalu yaa subhanallah gëléem gi wala fas bi moo dee lii ci nopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ku mu jaaxal xanaa da nga fàtte ni yonent yàlla Suleymaan borom bi subhanahu wa taala mayoon na ko muy wax ak mala yi di liggéey loo jinne yi kon nag mu ngoog yonent bi daal ne waaw kan moom gëléem gi wala fas bi am benn waxambaane waa ansaar bu ñëw dikk ne ko man maa moom gëléem bi wala fas bi mu ne ko ala tattaqillaha fi hadihi bahima dégg nga ba xadis bi jeex mu ne ko xanaa doo ragal yàlla ci muuma yi ci kon mala yi nga xam ni mënuñoo wax waaw ndax moom jooytu na ma nee na ma da nga koy bàyyi mu xiif te it da nga koy sarse ay bagage yu bare bari gis nga kon yéen sasan daf ko ni xanaa doo ragal yàlla ci mbindeef bi nga xam ne mënta wax kon ndekki woon ragal yàlla yamul rek ci diggante nit ak nekkee mala am na àq ak yelleef boo xam ne doomu aadama war na ko bàyyi xel rawatina kii bëgg a nekk jullit dëgg nga xam ne nekk jullit dëgg mbokk yi du rek bu tàkkusaan jotee nga ne naa julli tàkkusaan parce que borom bee ko santaane waaye nag lu jëm sama digganteeg mala yi lu ma neex laay def déedéet sa digganteeg mala yi itam da nga koy lislaamal te lislaamal ko mooy seet ci alquran seet yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam ca jàngale seet borom xam-xam yi lañ ca bind nga jëfandikoo ko te lañ ca bind yëpp nag génnul li ñu wax sànq mooy ragal yàlla sa digganteeg ñoom rafetal sa digganteeg ñoom di leen toppatoo moytu leen toroxal di leen jox ñuy lekk lu doy naan di noppalu di leen sarse lu ñu attan ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel du ñàkk ñu ñëw ci yeneen waxtaan ci wàllu boobu kon nag rawatina ci mbënd bi mala yi mën nañ ñoo dimbale rawatina fas ak mbaam waaye nañ leen yërëm nañu bàyyi xel seen bakkan ak seen i gaañu ci mbënd bi ñaan sunu yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.